جاءوها فللها قفي سهدي بها قم دين الله يهانيه من سهدي من لها قداها الله فللها قفي سهدي بها قم دين الله يهانيه من سهدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yen mbokk julliti yen mbokk talibé ñi sétane ayu bes bu né ci sen télévision lamp fall nu ngi leen di nuyu di leen ziar waye la tañuy tambali ñu ñaanal señ cheikh sidi mukhtar mbacké yag fi lol té and ak wër ñaanal señ cheikh jëmb fall mu yag fi lol té and ak wër waye ñaan gogou law ba dekk bëpp kilifa diiné kilifa aada wala kilifa bu mu mën ci doon fii ci Sénégal ak àdduna wër ngal kër comme niñ koy defee ayu bis bu nekk tey yéen a ngi ñuy daral ci seen biir kër ci seen biir salon wala foo leen ti mun di nekk di ñu seetaan ci seen émission waxtaan émission waxtaan wala tànn wax dafay dalal kilifa àdduna yi xeltukat yi wala gëstukat yi wala képp ku nga xamante ne ni am nga xalaat bu rafet ñu teg ko fii ci émission waxtaan tànn wax ji. Tey nag comme ni ngeen ko faralee di gis ayu bés bu ne mu ngi dalal kilifa bu ñuy wax Ibra Fall, ñu gën koo xam ci Ibrahima Fall, nekk candidat à l'élection présidentielle de 2012. Ibrahima Fall, nu ngi lay nuyu? Ñu ngi lay fay di nuyu suñu bokk yi nga xam ni ñu ngi seetaan di leen ziara di leen ndokkeel. Jërëjëf suñu Ibrahima Fall, comme ni ngeen ko gisee yéen ñi ñuy seetaan ci Lamp Fall télévision, ma jéem rek ndax parcours bi dafa yaatu te gudd, ma jéem rek présenté Ibrahima Fall. Ibrahima Fall yaa ngi judd en 1942 à Tiwaone, am sa baccalauréat lycée Federbe bu Ndar en 1963. Nga daal di fa jóge dem tugal jàng, waaye jàng bi gën a fese ci wàllum droit, nu koy wax yoon ak science politique. Waaye Ibrahima Fall nekkoon ancien ministre de l'enseignement supérieur de 83 ba 84. Ibrahima Fall nekkoon ministre des affaires étrangères ci ñi gën a yàgg sax, à part ki fi mujj ci la bokk, ndax nekk na ko de 84 à 1990. Waaye bi mu jeexalee parcours am boobu national ci biir réew mi, Ibrahima Fall nag dem di taxawal Sénégal ci bitim réew ci suufu raaya li ñu tuddee ONU, muy les Nations Unies. Ibrahima Fall nit ñi dañuy wax que ne dafa sérieux trop, ba ñeneen ñi sax dañuy dem ba di ko tuumaal di wax ne dafa xaw a soxor ci sa sérieux bi. Waaye tey nag yéen téléspectateur u Lamp Fall, ñi ñuy seetaan ci Sénégal ak bitim réew, di ngeen am occasion tey découvrir Ibrahima Fall ci seen biir télévision Lamp Fall. Ñu leen di njukkeel waaye di leen remercier ci dalal bi ngeen ñuy dalal ci seen biir kër. Ibrahima Fall, ci présentation bi nga xamante ne xam naa ne sax matul, boo ko doon boo ci doon yokk dara, lan ngay yokk Ibrahima Fall ak kan mooy Ibrahima Fall? Xanaa li ma ci njëkk yokk daal moo di ci sa mujjantal wax nga ni Ibrahima Fall dafa sérieux, maanaam dafa soxar. Ñenn ñi ñoo lay tuumaal ne dafa sérieux loolu, ndax wóor nañu jox ko réew mi, ndax dafa est ce que soxor, ndax nit ñu sérieux nii du reetaan du def dara, ndax wóor na ba muytul nit ku soxor la, ndax ku dul reetaan daa mel ne moom soxo daal. Waaw, reetaan de wax dëgg yàlla ci biyaar xëñ na muuñ de la ñuy gën a faral di gënale. Dinaay muuñ, waaye reetaan ak xaqataay moom dafa bokk ci sama biyaar, loolu rek la. Waaye nii nga ma fësale ànd naa ci.
bo ci doon yok lan nga ci yok Ibrahima Fall ci ngonem Ibrahima Fall fan la soxi ko manam ndax nit yi xeyda dañuy gën di homme politique yi melne yeen wala kilifa yi aduna yi dañuy gën di fessel rek sen jaar jaar wa yow ci sa ngone ak ki sa yar lo xamantene ni ñuy sétane suñ ko giwé dinañ ci am luñ ci jang ak sa xalé yi xana ñetti mbir bu jëk bi modi bima nekké ndaw yone nañ mama jangi alcorane ñi ndaw yépp bima nekké ci daara ji ni donga yi def rek la daan def manam di jang di bay di taxan taxan yoyu dañ ko daan indi ngir man ci jaaru ak jox ko suñuy ndey daara daanañu yalwani ak di norwani man doxna digënté tiawon ak ties ci guddii and ak suñu sëriñ ñu nekk ties difa def norwane yag fa lool ci kaw lool sax ay la yewen man na ni amon na fa ay tolof tolof ndax amon na fi bëtt yuy metti yo xamni demon na ba danaka sax gis gis bi wañi ko won na wa yalla def ci tawfiq ba tubarakallah ma ngi sama ñaari gëtt xamna ni lool dama ko wax rek pour wone ni jafé jafé adina mëna dal ku nek té ku mu day tam nga nang ko def ko dogalub yalla ci kaw lool yi tam ñaarel bi modi jamono boba jang alquran dañu ko boy jang école sax dañu ko daan bolé ak jang alquran def nako ay at dora bayyi ñettel bi modi jamono boba itam ay li yewen dañ daan def ay fo yo xamni legui dañu tumu ranké ndax daan nañu wo fo fo yinnano samori moriba daan nañu fo gar tomber daan nañu fo beure ak yenen ak yenen yo xamni itam dafa melni dafa tumu ranké legui bi nekké xalé itam daan nañu faral bu fekente ni da nga nek ci negu gor manam bo jongé nga am leul ak ñi nga nekkel ngeen di kasak kasak yoyé nak jang kay la won ndax dañ la ci daan tiax tiax yoyé légui xalé yi xamatu ñu bu fak bu fekkene dañ nan demon na ciuru tenu bur ñay nak ya bari niro sam mana ragné lolu tiax la ndax njulli yépp ñoy niro luñu sol waye ku ci sa yaay ñew donte ñepp sax liñu sol ñoy niro sa yaay dina la xamé ñu ni kon demon na ciuru tenu bay bur ndjay nak ya bari niro manam njulli sam mana ragné yaay bu ñewé man xamé doom ak yeneeni ciu ak yeneeni tiax yo xamné yi daf daan tax xalé yi gë xam seen aada ak seen ciosa loolu nak ba fi mu nek nek na lo xamni li bi samay dom magge touti ba wara duggu negu goor dama len jongal bolé lek ak seen xarit defal len ay kasak jangal len loolu fa tubarakallah dafa melne professeur Ibrahima Fall ndax jangale kat la bidd kat la tamit jaar na fi nga xamantene ni ndaw Sénégal yu ëpp té séni wajur sam sen ciosan ak sen aada melna né jaar na fofu wayé su jaaré ci fofu tamit té nek ku fo jaar fo wu ndaw waxna fi gër tombé waxna fi samuri moriba
waye tamit nekkon na ku jang ndax ci jang mi damay dik tay ci cadre politique dafa melne yeen ñi nga bokal génération ñepp té ñu nekk tay ci langue politique bi dafa melne seen jang dafa accentué won ci lolu di wax mbirum lettre nekku leen won manam ay scientifique ci lettre ngeen jangone droit administration historien bo xolé classe politique bi yépp ci jangum lettre manam kalama xeyna non lañ koy waxe ci wolof yow lu taxone nga tang jang tan jangum droit muy mbirum yoon lu taxone nga tan ko suñu rem fal bi may jang da nga dan jang science ak lettre ba taxna manon nga dem fi wala nga dem fa bima nekké lycée janguma lettre moderne la nekkon 6e ba terminal moderne la newon te di moderne da ngay jang science bima ñëwé ba seconde bëggon na sax def option science waye yalla def ma def option moderne ak anglais ak français bima amé son baccalauréat yalla daf ma mayone sama xel match ci tubab anglais ak philosophie ak yoy ba xalatona ning ko waxe dem def faculté de lettres waye bima ci waxtane ak sama kilifa munima waw lolou de lu bax la waye nak xajna man nimuko mom nimuko gisse munima xajna bo defone jangu yoon xajna mo lay eppal ndari gana mo don sama kilifa te xajna nima xame sama bop momuko gëna xame ma and ci lolou def droit reccuuma ko nak ndax ben nek na jang mo xamni mi mu am solo la ñaarel bi modi adina lepp luy yeungutu bu jekewul ci droit manam yoon mu je ci yoon ñettel bi tam modi ni mu mako digale won bi mako topé gis na ci ndariñ ndax musuma laj musuma redoubler manam defat classe bi ci bama tambalé ba bi may am agrégation yalla def na may def agrégation itam ci bima ko jëkke def rek la mako yalla jox lima ci jangat nak modi rek mbiru kilifa manam kilifa bu la xelalé donte sax yow sa xel man na la jëmeulal ci lenen nga top limu la wax jëri rek lay jur jeureujeuf fatou kala dafa melne sa kilifa sou la xelalé nga top ci li nga xamantene lolou la sa kilifa xelal jam rek nga ci gis te Ibrahima Fall woné nako pour xalé yi nga xamantene ñom ñuy sétan Ibrahima Fall wayé dañu gis né ci sa benn photo après dinañ ñu ko won sama réalisateur da nga taxaw ci manam barabu Senghor Senghor mom ban influence la am ci sa aduna demb ak sa aduna tay Senghor kilifa la go xamné gi ñi ko gis ragné ko ñepp nawon nañu ko ci ñetti fan ben ñangam mu kawé ba ag fo xamné fi mënu ko wéssu ñaar modi ay jikko yo xamné yi dañu ko daan roy ñettel bi mu nekké fi ñitu réew mi liggéey na fi liggéey gu sel ci jam ak salam boole ñepp ouf leen limuy doon catholique ñiko gënon na jappalé sax moy kilifa diiné yi ndax Seigne Fallou Mbacké Seigne Babacar Sy Seydou Nourou Tall ak ñoyoo ñoko gënon na jappalé lolu limu woné rek modi suñu réew
yag na nek rew mo xamni wi digënté julit yi ak catholique yi dafa ratax bir julit yi tam digënté tarixa yi dafa musa ratax ba tax na xamna ni nek na lo xamni li kep koy def politique wala sax ngo deful politique ku nek warna taxaw ci jamono yi ngir fexé ba lolé nga xamni li ratax ratax la bu am ci digënté tarixa yi ak digënté catholique yi ak julit yi lolé ñu sam ko té xamna né sa wax ji da rejoindre rek waxu señ cheikh sidi mohtar mbacké nax mu ngi wax ke né na tarixa yépp daldi and na tarixa yépp and daldi ñu yémalé lépp ba taxna bimu fi nekké légui gis nañ té ben korité bo fi am ben tabaski mo fi am té sa woté bi dafa melné da nga dem rek top tank ki nga xamanténé ni mo fi nekkal cheikhul khadim wayé professeur ibrahima fall tay dañu xol ci langue politique gi que yeen ñi nek ay ndonol sengor am ngeen ci ba ci ñatt yu ñu mëna conté yo xamantene ni ay candidat ngeen lu leen téré wona bolo def ben say pour atteindre sen objectif muy jëlé ki nga xamantene mo fi nek tay ndono sengor xamna ni neex na dégg lool wante nak liggéeyuma ak sengor ndax boba ndaw la lima fateliku dal suma digënté ak sengor ñaari bir la bu jëk bi modi bi nga xamé ni dem na def agrégation yalla mayma ca ndam ci ñël ben nga dama ñibisi rek mu wote ni daf ma bëgg dajé ak man biñu dajé ñu waxtaan lool mu nekk lu ko beton bet mu rafet lu ko ni ma nak dama bëgg ndaw yi itam top ci yow ngir li nga am ñoom itam ñu mën ko am muy doon lu neexa neex ñaarel bi bima amé suma agrégation nek doyen faculté de droit et de sciences économiques manam njitu bërepp bi nga xamni bi mo gëna kawé tan ci jàngalé yoon ak komkom domam Philippe fofa la ñëwoon di jàng droit bokkon na ci sumay élève bi may sa yu tassé doyen rek lamay woy dajé nañu sax Canada bobo man ministre des affaires étrangères là biñu dajé doyen fall lama woyé té loolu itam ba légui mom étudiant yi nga xamni dañoo jàngé ci faculté de droit mom lañ may woyé mu melni mom limu gënono naw moy jàngalé bi nawul won ministre gi limu jàngalé won moy intellect limu nawon moy intellectuel way batay ñuulo ci répondre sama question waaw xam nga boba ligéyuma ak mom directement wante nak man naw na ko naw bo xamni bi buñ ma ness sengorien nga sengoriste nga dana ko nang ni ci xalaat nañ ni dama koy fatali lolu sagla pour ci man taxul nak ma bokkon ci parti politique te defena ñi nga xamni ñi ay mbeur lañu té nga lim leen ñom dañu am ay parti politique xajna loolu motax anduma ak ñom bok ak ñom parti politique bok ak ñom li nga xamni li ñu ngi ci yëngutu muy mbiru élection présidentielle waye ñaka and gogou ndax jëm gene diiso yeen seen biir ñi nga xamantene ni xajna bokkon ngeen gouvernement ku ci melne dama koy lim Moustapha Niass Ousmane Tanordien xeyna ba ngay nek pré ba ngay nek ministre mu nga won ci bir gouvernement ndax xamnañ ne duguna au niveau du palais de la république lu yaga yag ndax yeen ñi nga xamantene ni bokkon ngeen ben barabu liggéeyu kay jotu ngeen gis diso pour jema bolo nek ben def ben candidature ñom ñaar ak seeni parti
bok nañu ci liñ nan bokkon nañu ci liñ nan benno sigil Sénégal et man nak homme parti lolu mo tax bokuma won ci benno sigil Sénégal musuma am parti politique musuma sak sama parti politique kon candidature indépendant la doon manam ko xamni ki pitcha mom bopam fuko neex lay dal pitcha mom bopam fuko neex lay dal way professeur ndax musone nga bebet ci sa aduna ke ne beus da nga am khalatou beug jité Sénégal ah wax deug yalla day khalat bobu musula nek ci suma xel ci bama nekke ci gouvernement ba ndax ginaaw defuma won politique khalat te khalaton ni xane ñi def politique ñom ñoy yeyo lolé bokul won ci suma xalat et légui nak bima ci duggé gis na ni ndekete amna ñu bari ño xamni ñi xalaton nañu lolu ñu ko doon ñaan ndax ci mbedd mi damay tassé ak nit ñi ño xamni dañu man de bi nga nekk ci gouvernement Abdou Diouf la la ragné té doon wax ni ki dal xamna ni su Abdou Diouf bëggona def ni sengor defoon xajna mom lañuy bayyi ak réew mi lolu légui la ko door xam waye kon lutax tay nga bëgg ñëw rek taxaw tém non nga koy waxé ci say discours ak programme ñuy gis ak say doxontu ñi gis na yang koy def lutax tay nga ñëw bëgg taxaw tém né dina ñëw nek candidat ñaari tontu la ci joxé tontu bu jëk bi modi yéné nit ñi ndax ni ma la ko waxé légui nit ñi ndekété yéné bobu tax du tay rek beurk dembalon lata dembu astima tay té yéné bobu dafa mak dafa law dafa yaatu ba foko ap rek wessu nako té nit nak bu fekkenté nit ñi dañu am yaakar ci mom lo xamni li kawé na kawé gok ñi ñi koy xalaata ñu neew lañu ay la yewen mënu lo baña tontu ci nit ñoñe ñaarelu tontu bi modi réew mi dafa toll ci ay jafé jafé ci ay metit ci ay tiss ak ci ak ñak ak ndol go xamni gi defena ni donte sax amul won yaakar yu law dajé ci Ibrahima Fall bu boba man ak yow ak kenen ko ne war nga taxaw dem xalaat ni war nga ci bay sa war mu melni kon ñaari tontu yoyu da nga len di bolé muy joxogn bu dajé geste lolé motax bu dugg ci mbir bi très bien kon mën nañu japp né candidature Serigne Ibrahima Fall professeur Ibrahima Fall joxogn bu dajé geste la ndax askan wi ñen ci askan wi noko sakku ci mom momit mu amone bebet bi mu gisé cionoy askan wi né fokuma bay sama laaj ci tol bi pour que ciono yoyu meuna jeex professeur budul won ak li damay ñew ci sam jang muy lu jëm ci walu droit le 1er mars 2007 professeur Abdoulaye professeur ou président Abdoulaye Wade dafa wax né mom mo bloqué constitution du Sénégal bu du meuna nek candidat aux prochaines élections présidentielles muy bi ñu deugmal muy 2012 dama lay laaj
ci sa xam xam muy mbirum droit bi nga jang nek ci agrégé di la laaj ci sa aqulay tala ndax budul won waxi abdoulay wad jojo est-ce que texte constitution bi niñ ko bindé waxna ci fannu wu leer que ne abdoulay wad mën ta nek candidat à l'élection bi ñu jëm muy 2012 lolu sama xalaat and na ak xalaatu ñepp ñi nga xamni ñi jang nañu yoon té seen xel match ci liñ nan droit constitutionnel manam yoon wi jëm ci sartu réew mi ñun ñepp dajé nañu ci ni sartu réew mi mayul président Abdoulaye Wad mu samp ndëndëm ci tanéfu ñiitu réew bi di ñëw ci février 2012 ñepp dajé nañ ci ginaaw kenn té koko xamna ni kersa moko japp dajé nañu ci ni loola mën la nekk kon mom lama waxone ni munu ko nek xalaaton nako mom ci bopam waye andna ak li nga xamni di ñepp wax nañu ko e kon dama xalaat ni su fekkante ni jammi rew mi soxal nako su fekkante ni sam kaddom soxal nako su fekente ni beug rewmi soxal nako su fekente ni naw askan wi soxal nako su fekente ni beug na jamm bopom wax deug yalla waron na wax ni waxon na ni munuma nekat candidat duma waxet fa tabarakalla waron na wax ne waxon na ne duma nek candidat duma waxet waye dama bëgg ñu def jangale ndax ñu bari ci réew mi rafet lu nañ ci dégg wolof té ci bari ci télé bi dañu ci wax ñaari article yo xamantene dañ né ci le mbindin bi ñakalé tay day nek ci émission bi lañuy wax jangale ñaari article yoyu soko don faram faciel wala diko jema tekkil ñi nga xamantene ni ñoñuy sétane te xeyna seen tubab taxu ka démé nonu professeur nan nga makoy tekkilé ci wolof moy biñuy waxé que né mandat yi bi la yam dinañ def ñaari mandat rek la am droit def benen bi nga xamantene dañuy wax que né toutes les applications lui sont applicables ñaari article yoyu professeur dama bëggon rek ci sa xarañ ci wolof te ñepp rañé ko nga tekkil ñu muy nga xamantene ñoo ñu koy sétane ci gattal man nañ ni sartu wi limu tek modi julik suba julik suba ñaari rakka la bo defé sa ñaari rakka da ngay selmal julit timis nak ñetti rakka la bo defé ñaari rakka faaw nga tek ben waye mëno julit suba di def ñetti rakka mu melni da nga doon julli timis té loolu nak ci lañ nek wa waye niñ ko niñu teggé niñ ko teggé ci ki muy article 24 bobu la defina suma djumul naka la boko doon tekkil tay sama mbokk yi nga xamantene xeyna seen tubab da démé wul non naka lan koy féccé ci wolof féccé yu moy lima wax rek manam sartu wi daf ni ku ñu fal nga nek njitu rew mi man na ndaw askan wi buñ la falé ben yoon yoon may na la nga ñaan ñu falaat la benen yoon muy ñaar fofa la yam kon leer na nañ
waye dañu wax li ci dess dañu wax na ñaari mandat juroomi at la li ci dess modi njitu rew mi dañu ko fal 2000 mandat bo xamni bi pal go xamni gi juroom ñaari at la ñu teccam at ñu soppi sartu rew mi di legui mandat bi manam pal gi nekatu juroom ñaari at juroomi at la waya man nañ ko yeesalat mu nek benen mandat lañu warona lañ ci warona jëlé jangat modi mandat bi nga xamni bi falon nañu ko Ablaye Wade ci 2000 té mu nek juroom ñaari at kon dañ koy dox mu nek juroomi at bu juroomi at yoyé jéxé mu mëna ñaan ñu falaat ko waye ginnaw dafa tambali woon juroom ñaari at ñu amal ko kersa niko donte sax waron nañu ko dog mu nek juroomi at may nañu la nga def ko mu nek juroom ñaari at waye lola teewul mandat bobé nga tambali won mu nek benen rek nga ci mëna tek mu nek bu juroom ñaari at bi nga tambali ak juroomi at su fekkenteni falaat nañu lolou motax mom biñu ko falaaté ci 2007 muni sart wi nga xamni wi mo yor rewmi mo ngank rewmi té man ci son bop ma ñaanon ñu def ko mayuma ma nekkat candidat 2012 kon léron na nañ léron na ci nit ñi léron na ci mom xana kay ak ngu bëgg ngurako japp wala lenen ba mu bëgg nekkat candidat waye ki bëgg ngur gogou moko japp ba mu bëgg nekkat candidat ñu ci bari ci langue politique bi ba ci société civile dañu wax que ne waxunu sax nuy dem ba conseil constitutionnel muy valider wala muy ñaka valider dañ ne bu déposer candidature am rek nu tal Sénégal no jangété gogou wax defena amna ci jangat wo xamni wi xawna wouté ndax sartu rewmi sammo ak sartu rewmi dafa war ñepp waye ka ci jëk moy njitu rewmi ka ci jëk moy ki nga xamni ki buñu ko falé buy waat da fay waat ni dina sammo ak sartu rewmi dina fexé ba kenn du ko jalgati kon dama yaakar ni ki nga xamni ki mo waat lool wax ko bu démé bay jalgati rewmi ragal na ni toxi doone bu fi am man nañ ko ko gal waaw toxi doona gu fi am mun nañ ko ko gal ndax yoon la ci samonté ak akhu ak loi rewmi muy yoonu rewmi té nu tek conseil constitutionnel né conseil constitutionnel gi moy saytu képp ko xamanténé ni da nga bëgg nek candidat dama yaakar man mi nga xamné janguma droit ak xeyna nga mën ci lér ñuy sétane que ne ñooñu suñ leen jëlé ba tek leen rek dañ doon xalaat né amna ño xamanténé dinañ bëgg nek candidat wayé yoon du leen ko may lolo tax ñu tek leen fi kon prévoiron nañ
que ne dina am ño xamanteni dañ bëgg nekkanta waye seen bëgg bëgg bobu du mengo ak yoon ndax warul wona xaar kon lolu nga xamanteni tek nañ ko fi pour muy saytu candidature ndax mengo nak yoon ba ku mu munti nek bu de donte sax ay la yewen ki wara sam constitution bi da te ñu bari diko tuumal ne mom daf ko bëgg jalgati est-ce que mën no bayyi nak conseil constitutionnel gogou donte mom jalgatina li nga xamanteni moy yoon wi mom bu décider ba paré nak nu xol lan lañu wara def waye duñ né amul le droit déposer sa candidature ndax constitution bi waxul né bo défé ñaari mandat amul le droit déposer candidature dañ né amul le droit nek candidat waye waxul né amul le droit déposer candidat ndax kon lima lay laaj ci suma laaj bi xamna né xawna compliqué touti waye xamna dima ci léral ndax sa xel macc na ci wal wo ndax waru nu wona xaar ba mu déposer bayyi le conseil constitutionnel wax li nga xamantene mom moy yoon xam nga bu yonne yoon mayu la nga def li pour ko def boko defé yaangi jéggi yoon kon mu melni lima la waxon légui ka def lolu bu toxi doona amé mom lañu koy tek ni mom moko soké ni fi da fay lèr taxul nak Ibrahima Fall mi di wax ak yeen nek ko xamni ki dafa bëgg ay fitna jamm rek moñu yëkëti moma yëkëti waye boy jangat mbiri Sénégal faaw nga jangat ko ak yeneeni réew la amone Niger njitu réewma dafa bëggona yok ak nguuram kurelu député niko lolu mu yoon mayu lako mu jël kurelu député dakalen ñew ci kurelu conseil constitutionnel manam ki nga xamni ki moy até mbiri constitution ñu niko lolu yoon mayu lako mu dak kurelu conseil constitutionnel bobé la ci mujj moy lan coup d'état militaire ñu japp président Tandja duggal ko kasso militaire yi nga xamni ñoo geuf nguur ga fexé ba indi waat nguur yoon nguur gi ci yoon ñu élire président bu bess fitna jojé amna yaakar ci ni bu fekkon tane tay la président Tandja du ko soké ñaarel bi Côte d'Ivoire ngi ni dañu def seeni élection ñu ni Bakbo ñak na mom mu ni ñakul té du joggé ci nguur gi mu jur fitna guerre bo xamni bi ñu bari ñak nañ ci seeni makam lu mu mujjé Bakbo dañu ko japp yobbu ko cour permanente de justice cour permanente cour pénale internationale lola ngo def ko jarul motax bi nga xamé ni en l'an 2000 élection dafa am président Abdou Diouf nek fi ñu dem deuxième tour ay service am ne ko a liñu gis dal niru nañu ni Ablaye Watt mo gagné néwul bañ na lool néwul damay tok ci nguur gi dafa jël téléphonam wo Ablaye Watt niko a man kat samay service né nañu ma donte sax fesseluguñu ko yow ya gagné kon ma nga lay wo di la ndokkel jamm jo jéñu amone way buñu ko kenn xagn ci 2012 té képp kuñu ko xagn nawlo askan wi
fayulo askan wi fayulo askan wi tiafelam ndax askan wi la jël fan la falat la ci jamm ak salam war nga fexé bo fi joggé nga joggé fi jamm ak salam way way nañu na ablay wad dello tiofel biko xamantene ni mom la ko askan wi joxone ba fal ko nako koko dello ci baña dal fitna kon nous professeur dafa melne ni ngi ko leralé lér na nañ toujours ci walum politique bobu nonu ñu nek dañuy permettre ñu dugg ci walum programme yi ndax ñu bari ragné nañ tay ci ñi nga xamanteni ni ci programme yi tégagul ci table ji bok nga ci ñëkkat ak programme bok nga ci ñi nga xamanteni ni buñu liré programme yi nenañ programme bi programme bu téggé ci yoon la waye man limu ci gëna attirer sama attention moy dañ ka teunk ci téméri ponk ak fuk ak ben sama laaj bu ñëk moy lutax nga teunk ko ci témér ak fuk ak ben bobé ndax dafa am lu muy signifier pour yow teunk bobu ñu teunk suñu programme liko indi modi programme bi dafa laal bép fann bo xamni bi askan wi daf ci yëngutu lu yaatu yaatu bo xamni bi buñu ko jëlon nonu jox ko nit ñi jombul duñu ko mëna jang ba mu jeex ñu ni kon nañu ko teunk teunk biñu ko jëkkona teunk ci ñatti témèr ak ñeen fuk ak juroom ñaar poñ la nekkon muy 347 ba tay ñu xalaat ni lolé dina 10 motax ñu indi ko ci témèr ak fuk ak ben bo sété teunk bu jëk bi muy ñetti témèr ak ñeen fuk ak juroom ñaar jangat yu modi ñett ak ñent moy juroom ñaar du deug ñett ñent juroom ñaar fi ñu def ben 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 xana loloy gëna yomb ci nit ñi japp ko e lolu la tekkin wi ñëwé ñu def ko témèr ak fuk ak ben poñ wayé ci lim bobu nga xamantene ci walu diiné dafa am lu muy signifier ci tambali way ba wala ci tanefu fuk ak témèr ak fuk ak ben mi té tanu len témèr ak fuk ak ñaar kon amul len lu nga xamantene ni walum xarbaax wala xarfu fufan daf ci dugg bi nga xamé ni wax nañu ni témèr ak fuk la ak ben le nit ñi ci sen baxay yëkëti sen kaddu rafetlu liñu ko def témèr ak fuk ak ben e jangat ko ci walu sayir jangat ko ci walu batin ñu rafetlu ko man boba la xamni ndekete wo amna batin bu ci tok ndekete lolé ñu def lu rafet la lolé ngeen def lu rafet la ndax bu ñu jëlé batin dexeñ ko ci lepp lu ñuy def yalla mën na ci def tawfiq yalla na ci yalla def tawfiq ci programme bobu ngay am dañuy dugg rek ci lan moy nek sa priorité bi ñëk pour relancer développement au Sénégal bu lo yalla joxone tay nguruk Sénégal suñu ñenti kaddu yi nga xamni yi ci lañu ndar képpé liñu taxa jog dañu ni dajalé doomi Sénégal yi nga xamni yi seeni loxo setna ñaarël bi modi jubbanti jikko yi
ñettel bi modi dello rewmi ci yoon ñentel bi modi defar kom komu rewmi mu melni kon lolé moy suñu bac lolé nak ci kaw su fekente ni amna len luñ ci wara jital moy jubanti jikko yi ndax kat kep kuy xol Senegal di nga gis ni jikko yi yu bes yi nga xamni mo fi am dem nañu ba jikko yu bax yiñ daan yare suñuy dom suñuy rak dañu tumuranké tay nit ñangi feug seen deun nan am nañu ay milliards té bo len laaje fuñu jël milliards yi ñen ñu ci bari dañ nan ci politique lañ ko jëlé politique nak xaaliss ba ca nek xaalissu askan wi la deretam la kon képp ko ko jël akimoko ba nopi diko teggu yaangi melni yaangi nan deretu askan wi lolu dañu ni da fi joggé jikko yoyu dañ ni dañ koy xex way dama gis ce programme gis nga ci am nga ci jox nga ci walu mbay lu am solo waaw damay delu ci xam nga dama wax priorité yi mané limay jital moy jikko yi ndax jikko yi mo ëmbi lepp buñu amone kom kom go xamni gi mel na ni sax réew yi gëna développé té jikko yu bon yi nekk fi kom kom bobu du jariñ dara ñaarël bi nak moy ci bir kom kom sukkali mbay ni ñattel bi modi dundu gi ñu fexé ba jafé jafé yi ci nekk ñu tebbiko dindiko ci kaw mbay momu ponk yiñ ci def man na ni juroom ñaar bu jëk bi modi ci walu mbay ci bopam manam nit ñi wara mëna am suuf suñuy bayé loolu liñ ci nar modi politique bi nga xamni bi dafa xew légui di akimo suufu baykat yi mu dak ndax suuf si ñi ko daan bay ci seeni mam ba légui ñom ñoko yeyo du nit moy joggé bitim réew wala nek bitim réew ci tax yi ñew jënd ay centaines milliers d'hectares baykat yi duñu am fuñuy bay loolu lañu dafay dak ñaar dañu ni war nañu am aw jiw bu baax baax fi mu nek jiw dafi ñak te buñu sagantuul sax buñu saganul sax deewen duñu am jiw ndax gerte gi dafa bousé té liñu amone as ñew ci gerte gu tané guñu tan ñu koy jaay mu jëm bitim rew bu yagge nak deewen duñu am jiw nit ñi nañ ko xam té nguur gi ñoko def buñu samone mbay kon duñu def lool buñu amé suuf am jiw war nañu am engrais manam tos li nga xamni li moy tax gerte ge dugub jeek lepp mana nat gis ngeen ci nawet bi nga xamni mi ngi doré mi ngi jeex amuñu won tos nguur gi dafa sagane tos ba bañu koy jëlé diko indi bobu danaka nawet bi jeex na lolu bok na ci li tax liñu am ci er nawet bi yes lol lañu xalaat koku moy ben pogn bi ñaarelu pogn bi ci mbay modi ndayum gerte wala ndayum ñoreti bo sété niñ koy jaayé ben liñ koy jëndé dafa woyef ndax gis nga li
ngor gi def kilo bi dafa wacc tellement que ngor gi sax mu la jënd gerté ñaneen ñokoy jënd lu ko ëpp fuf lolu dafa yow wayul dafa warul nit ñi bu ñuy ñaq dañ nan ñaq jariñu kon war ni leen fay prix bo xamni bi warna mass warna match sen no ñaq ñaarel bi modi dañ leena fayul sax bo gisé daw ay bon leen jox nit ñi ñu tok ay wër wër fayu ñu leen bi nawetu ren bi dik lañu muju ndax ñepp di joytu kilifa yi dina yi wax ci kilifa yi aada yi wax ci ni li du normal li warul ñu doora fay baykat yi loolu nañ ni da fi joge ba faaw ñettel bi modi digënté baykat yi ak isini dafa am ay njéréer yu fi nek njéréer la leen tuddé ndax ñom dañu nek ci digënté baykat yi ak ñi jënd gerté gi ñi na ay opérateur di jënd gerté gi wala ñukoy lepp ci baykat yi diko jaay té buñu né tay kilo bi li la ñom ñu nek ak baykat yi nan leer amuñu ko su ngeen bëggee ñu jëndal leen ko lu gëna yomb lo tax mané ay njéréer lañu ndax liggéey ba ngoon ñom ñu ñëw jël lamu ñoré lolu mom defé na ni sax andul ak l'islam lolu lañ ni na fi joggé lolu moy mbay mi ak njaay mi ñettelu pogn bi modi dundu gi ku nek gis na ni nawet bi nimu débé dina am xif ngor ki waxu ci dara de buñ ci taxawul man nañu jural lo xamni li ñepp ci naxar tawakkala professeur lolu motax ñu ni alimentation bobu dañ ci taxaw ci ñaari fan bu jëk bi modi bay lo xamni li dañu koy dundé muy autosuffisance alimentaire ñaarel bi modi su fekente ni nit ñi dañu am ay choono war nañ leen mëna dimbali ci dundu bañu am lo xamni li man na leena dimbali fa tawakkala dafa melne programme bi nga xamanteni dafa jëm ci bay leral nga ko manam tol yi nga xamanteni ni ñu ngi koy jël diko jaay ñu joge bitim rew nañu fexé ba dello ko ñi nga xamanteni ñoko yayo ñoko mom depuis seeni mam fexé ba tol yoyu nonu ñi nga xamanteni ñoko mom ñu jox leen ay keet yu firnde ne ñom ñoko mom bañu mëna continuer seen bay fexé aussi ba engrais bi di ñew à temps fexé ba li nga xamantene ni jëg gën leen di fay ñu fay leen ñu fay leen jëg gu baax way di leen ko téla jox pour ñu mën ci sutur lo wo seen bay mom mën leena jariñ dara dañ ko dafa melne programme bi ci walu mbay leer na nañ waye pour samonté waxtu wi damay poser rek dernière question bi professeur ci magal gi ñu wessu dafa melne homme politique yépp dañu daw wuti Touba ku ci nek di jema feussel sa doon mouride professeur no gissé lolu ci sunu sénégal gi nga xamanténi ni serigne touba nam xamnañ né mom la wayé ñi nga xamanténi ñukay jema feussel senu mouride wayé yow bokul ci ñi nga xamanténi ni giss nañ la lol ci magal gi ak caméra yi waaw jërëjëf ci mbay yu ma sanni ci ñaari cadeau rek ndax lima la wax légui ci mbay mi ci njaay mi ci dundu gi dama ci bëggoon yok protection nationale manam sam rew mi ndax amna yenn say dañuy bay ay oignon soble pomme terre ak yoyu bamu ñor ñu bayyi wa bitim rew ñu ñew di jaay ci sen pomme terre ak sen soble wala sen lanen loolu lañ ni buñu yalla mayé ndam dina fi joggé su fekente nit ñi dañu bay ba nopi il faut ñu mëna jaay sen njaay ñaarel bi modi fexé ba li nga xamni li dañu koy bay ci walu ciép mu doy go xamni gi dootu ñu jéggani ciép
té lolou man nañ ko def ñettal bi modi fexé ba digënté mbay ak industrie ñu leunkele len digënté mbay ak pêche manam digënté mbay ak sam ñu leunkele len ñu indi ndox mu doytam canal du Kayor bi nga xamni bi mom lañ doon wax mom la bëgg défat nga xamni ndox mi da fay joggé ci dex ga ñew Kadior Paul delu ci ñew Dakar ba fepp fu mu jaar nit ñi mëna am bay bu boba sax problème ndoxu Touba dañu ko régler ba faaw lolu la bëggona yok ci mbiru may bi laaj nga ma ci mbiru makal gi dama tassé nit ci Touba munima ci Touba ndax da nga ñew pour visite maniko dedet munima lan mo la indi maniko magal gi mo waaw mais magal gi moy visite maniko dedet ñi nga xamni ñi dañu ñew di visiter ñom xajna ben yon ci at mi lañuy ñew fi ci Touba ñom man nañ ni ay visite lañuy def waye ki nga xamni ki mom fi la bok day magal munima aha maniko waw legui li nga wax ni gisunu ma ci télé ay la yewen deug la xajna télévision yi amna ñeneen ñu leen gëna soxal té tam wañi wul dara ko xamni ki sey mbubu jot la jarul ngay ñodde ko man sama mbubu jot na tuarkal Cheikh Ibrahima Fall lañ ma tuddé ma nek mouride akhan djeggulu ci baylat mbacké yeslu ci Seigne Saliw yeslu wati Seigne Cheikh Matilay sama baye mi ngi tudd ci Jana Sey Touba kon melna ni ñew naan li la ak la daf ko jarul lo nek kay nek ko rek sa digënté ak sa borom sa digënté ak say kilifa waye diko sarxolé daf ko jarul téwul nak réew mi ñepp ko bok mouritiek khadriek layeniek ak tidiane tidiane ñom la dëkkal ci tiawon tidiane seen kër la jàngé ke soxna Rokhaya Malick si la jàngé alcorane khadri ñom la dëkkal ci tiawon ndax sama ndey fañu ko denc mo dend ak ki nga xamni ki mom mo jur ñom Momadou Abdoulaye Seck muy Cheikh Yirim du Ban Seck layeni ñom la dëkk ma nga dëkk yof ci ñom la bok kon mu melni wut gi may wut Sénégal ah bok na ñepp ci walu julit yi ñi nga xamni ñi duñu julit ay chrétien lañu catholique yi ñom itam jamm rek mo dox sama digënté ak ñom dem na ci ba fepp fu ma jaar di liggéey amna ñu may liggéeyal ak ñu nekk jurit ak ñoo xamni ñu duñu jurit bima nekké faculté de droit sama secrétaire général catholique la won bima nekké ministre des affaires étrangères sama secrétaire particulier catholique la fi ma nekk ci taxaw tém bari na ay catholique yo xamni ñu ngi liggéey ak man tabarakallah pour sa monté cadeau gui professeur dafa melne tollu nañ ci njexitalu émission bi xeyna dinañ am benen dox dajé ak benen dajé entre man ak yow waye tamit entre yow ak ñi nga xamé ñoo dal ci seen biir kër yi dañuy def rek li nga xamé mom lañ faral di def woné nga sa xam xam aduna waye tamit ci biir woné xam xam aduna woné nga na jaar nga dara lool nga mujjé wax tiwa won nga jàngé
waye tamit woné nga né assumé nga né sa mouride nga wayé pour bëgg nek président de la république du tax nga koy wax ci kaw diko sar xolé diko wax ci puccu neegi ndax da nga japp né Serigne Touba mérité na lu ëpp lolu kon fatwa kala dinañu vérifier nak li nga xamantene ni moy sa manam dugg ci bir mouride gi question bi ci jitu rek moy 18 safar lañu genn manam bu ñu wéru safar dafa amone kuma waxon ci émission bu le passé safar du wolof way ba tay may geustu man tay bu ma ñëwé ci Ibrahima Fall dina ma wax safar wi ñu genn te xeyna sax wéru wi mën nay soppé ko ci wéru wolof safar wi ñu genn ci ban wér la tombé lon exactement ci wéru wolof safar day bi ñuy makalé mom mi ngi bok ci wér wuñ nan digi waye nak dafa am ñaari digi dafa am digi koor ak digi gam safar nak mi ngi bok ci digi gam ndax wéri wolof nan gam rak ci gam rakat ci gam mamu koor nday ci koor aw baraxlu koor kori digi koor tabaski tam xarit digi gamu ak gam très bien fa tawar kala fa benen leer na xamna ne ci enrichissement bi na ko bind pour meuna xam wer yi wolof yep benen bi ci top moy dafa tombe ak sax lu am solo ci sa aduna duma ko wax nak waye moy ane bi nga xamantene ni mom lañu inaugurer juma ju magi touba ji nga xamantene ni mo jorolon cheikhul khadim lu nek 1963 wa dafa melne lolou la pour ñu gattal pour nga mala ñaan la nga baña yaatal ndax fi bu bëggoon wax rek 63 gop dafa melne ci nga am sa baccalauréat da di genn dem bitim rew ben ma ni sama baccalauréat dama ñew Dakar di jang faculté waye c'est très li nga wax amna solo 63 ci la am sama baccalauréat ci nga am sa baccalauréat très bien benen question bi nak mu ngi ñew nak ci walu diiné ndax jang alcorane kon ci alcorane la lay jëm poser question alcorane amna ben sar bo xamantene ni tambali wul ak bismillah rahman rahim wa amna sar wo xamni tambali wul ak bismillah rahman rahim mom dong mo ca wet waye bo deme nak ba ca bir ca digg ba di nga ci gis bismillah rahman rahim muy parti ah ci arab defena yene ngoy tuddé tauba di dog di non la tauba muy ak djegg ndax tayba la koy jak la kay ki tayba njay tayba mbay motax tauba du non la dafa melne professeur dañuy wax que ku sévère la ku xawa sawar la way dara way boy deugue ci mom ak bir waxtan da ngay gis que ne ku xawa neex la ku xawa saf xorom la 4ème question bi boy ñaata sourat la alcorane composé wo da nga xamane solo du tekuti dara pour yow ndax ku xam li nga ba wax ni xam na ne lolou du nek ci dara ci yow sourat yi day deug témèr ak fuk ak ñent la waaw jërëjëf ñun agu ñu nak ñu ngi témèr ak fuk ak ben yaa ci témèr ak fuk ak ben ci programme proposition jërëjëf professeur ma ngi lay يهاني من سهدي من لا حق جاه الله فلا حق في سهدي بحق مبين الله يهاني من سهدي